am na istatax te mën nga ko wax dofir te nga dogal ngànt loxum jëm ci ñoom isa xafal te dem sàggan nga yéen bu ànd ak ñeen ngeen di tukki da nga leen dimbale bu baax a baax ci lépp loo mën di leen sàmmaale seeni warukaay di leen waajal seeni bagage ku ci nekk rek loo ko mën dimbale ko te yàlla tax te boo demee ba xaw a sàggan dara ci googu wàll rek nga leen baal leen ma man di nangam mën la waran nangam ak nangam ngeen ma baal di man dama sàggan dama nangam fa la ñu wasira du tànn nag sax suñ jëmm alaadu bëgg na ay yàkkoona mu nekk moosiran di aji womal du tànn mukk kat daxatan wax yi kese waraaxatan akum nooflaay indi ngir lay say jiw du dikk min huma tukkee ci ñoom ñaar xayrul aw jiw ba li fi nekk kay ci day dikkal almurida taalibe ba bayrul lor min huma tukkee ci ñoom ñaar nee na yaara ngi nii yoo xam ne ku bëgg lu baax doo ko jege doo ko taamu te mooy loxoy kese akum nooflaay taw loxoy kese akum nooflaay moom du dul mukk lu baax aw ay rek lay jël taalibe bi ba tax mu ne ku bëgg lu baax daal day sori yaari yi loxoy kese akum nooflaay déedéet fu mu toll day kër yàlla di yëngutu ci lu baax rek waaye du toll loxoy kese du bëgg am nooflaay waaw la mu xamal di amal maj la ci nekk tedd nga laayu naayu def ko am illaa bi xadul xeddi dara ci kem coono ba fii maa ci la nga xam ne xawla wax nañu ko lu baax nañ boo ko di am yem na ko ci sonni woon rek nga koy amee ki nga xam ne moo ci farlu bu baax a baax du yem ak doon yoofu su ko def ndànk kon nag nga farlu bu baax a baax ndax booy am lu baax li am ca daraja ji gën a kawe waxee su raamu foo nga xam ne sàkku na min ko ci yow dus ci xaaxin boroomu yeyoo fam dulfu na nga ko jox maaraama la mu sàkku bilaa si xaaxi ci lu ngaayoo ci lu benn wute mbaa xëccoo wala te bu nekk xaw bu mukk bax yi leen di aji nay bil xutaami ci pañat ma fii haadihi dunya ci la adduna la tuuf saa ba dee fi la gàcceel fi xiyaama ci bis penc nee na lu waay sàkku ci yow ci alali adduna te nga am ko rek nan ko ko jox ngir yàlla bul ca nay nan ko ko jox ngir yàlla ndax nee na alali adduna ji amul solo jot a naye ci loo xam na nga ko fi bàyyi rek dem loo ci yor rek te boo ko joxee du wàññi dara ñu ko sàkkoo ci yow rek na nga ko joxee ngir yàlla ndax nay ci alali adduna ci ñàkk solo ji moom day tax am gàccee ci bis penc fa inu dal buxli naka boroomu nay ba idun aji sori la minallahi ci yàlla wa min jami xalq yi ak ci mboolem mbindeefam yi idi yaa indu ba dana gaar ndax nee na ku nay moom day boole sori yàlla sori mbindeefi yàlla yi sori ajjana muy safaanam ku tabe moom day jege yàlla jege ajjana jege itam mbindeefi yàlla yi wa saaxibul buxli boroomu nay yu xaaru def na ko wa mat ilam ni daal jëm ci sawara ya mat roodal mbir mi ku ñu dàq al jinaani walis ajjana ya maanaam ku nay dëgg-dëgg boo lëgee dañ ko jiital jëme sawara du nangu mu dem ajjana fekk nag tabe ñaar la nay itam ñaar la nay ba nga xamee ne moom li la war ak sa digganteeg asakaar yi demee noonu yàlla la ko waral mbaa jur sa njaboot doo ko def kooku nay gu araam la moom mooy andi sawara nay ji des nag moom mooy loo xam ne dañoo taamu woon nga def ci sa alal ngir yàlla nga ne defoo ko ci nag loolu bàyyi nga lu ñu sopp xañ nga sa bopp tuyaaba ju bare bare tabe gi mënta ñàkk moom mooy li lay sant ci sa alal moom ni ki dugal say njaboot ak asaka yëpp moom faaw nga war loo tabe ci googu wàll moom mënta ñàkk tabe nag day joxe lépp loo xam ne loruwoo ci nag te yàlla tax waaw googu tabe lu ñu sopp la te moom day tax am daraja ci kaw kaw fa yàlla ba tax lu ñu wax ko sufa am safaanam la as sax yu aji tabe fii maa ci la nga xam ne xii la waxees na ko fakun nekkal sax yéen di aji tabe laatakun bul nekk ba xii leen di aji nay nee na nañuy jiitale ka nay di ko jëmale sawara noonu lañuy gungee ka tabe mu jëm ajjana kon nag na nga nekk ku tabe ngir yàlla te moytoo nekk ku nay mukk yaani dana jubbule annahu naka moom ya'muruka dana la digal bi an tazura ci nga siyaare alxulama way xam ña wa saalihiin ak way baax ña wa taxdimahum te nga leen di liggéeyal wa tatabarraka te ngay barkeelu minhum ci ñoom wa tasalahum te nga leen di laaj adduha a ñaan ne dalay digal ngay siyaare boroom xam-xam yi ak gaa yu baax yi di leen liggéeyal ngir yàlla di barkeelu ci ñoom di sàkku ci ñoom ñu ñaanal la
fa inna ijlaalal xaalimi naka màggal aji xam ja min ijlaalillahi bokk na ci màggal yàlla taala kawe na ndax nee na wax nañ ne boroom xam-xam bu jëfe xam-xamam màggal ko mi ngi bokk ci xeetu màggal yàlla suñ boroom wa an nag ak naka yow ida saaxabta ndem àndaali nga man koo xam ne xoo moom akbaru moo gën a magee min ka ci yow fii safarin moo xam ci ab tukki la aw xayrihi wala ludul moom fa asirhu nanga ko ëfal mooy nanga ko yaatal bil firaash ca lal ba wajlis te nga jekki am teew al ard ci suuf wala tudaajihu te bul tëddanteeg moom mooy te bul tëddanteeg moom rek illa li daruratin ndare ngir lor nee na mi ngi lay dénk ba tey boo àndeeg koo xam ne moo la féeteeg mag moo xam da ngeen tukki moo xam tukkiwu leen daal fu ñu toog fu ne nanga ko bàyyi mu toog fa bu dee laloo bu dee leneen te yow nga toog fi suuf bul bokk ak moom tëdd mukk lu may loro ko waral bu fekkee ngànt ko waral moom ni ki mën leen a ñàkk bokk toog mbaa mën leen a ñàkk bokk tëdd loola wàññiwul dara waaye li fekk amoo ngànt daal moom fu mu toog rek bàyyee ko fu mu tëdd rek bàyyi ko mu tëdd fu waaye bul bokk ak moom toog bul bokk ak moom tëdd wa isaa qadima dem dikk na ilaykuma jëm ci yéen ñaar sharabun ak naan aw taxaamun wala aw ñam fala tasbiqhu bu ko jiitu ilayhi jëm ci moom abadan mukk wantazir na nga néggandikumaa la nga xam ne ya amuruka dana la ko digal fii ca moom nee na buñ leen andilee ak naan mbaa ak lekk itam bul ca wax dara da ngay néggandiku rek ba mu ne la bismillah lu mu ca wax rek nga fekk ko ca ngeen def loola wa asiruhu nanga ko ëfal bil jayidi ci aji baax ja mooy ci la gën a baax mina taxaame ci ñam wa bu dee aw ñam te am ca luñ gën a taamu lañ ca gën a taamu danga ko cay yaatal bàyyee ko mel ni ku ko soxlawut yaatal ko ca te yàlla tax wax di mu te nga liggéeyal ko fii kulli maa ci lépp loo xam ne yaxtaaju dana aajowoo ilayhi jëm ci moom nee na lépp loo xam ne yitteem la rek dee ko ci dimbale di ko ko defal wa an naka ak naka yow ida saaxabta ndem àndaali nga xawmun aw nit fii safarin ci ab tukki fakku nekkal xaadimahum di aji liggéeyal leen waraaxi te ngay sàmm rawaaxi lahum seeni warukaay rawaaxi danaa firi ay naaga ay gëléem ndax yooyu jamono lañ daan tukkee ay gëléem waxaadin te na nga bokk mooy na ngay yenu am te xatafum seeni bagaas nee na mi ngi lay dénk itam saa yoo àndeeg aw nit ñu man di doon ngeen di tukki rek na nga taxaw temm ci di leen liggéeyal ngir yàlla lépp lu seen aajo rek nga leen cee taxawal lépp loo man ci sàmmal leen seen jumtukaay yi tukki moo xam oto la moo xam leneen la itam nga di ca taxaw bu baax seeni bagage tam loo ci man rek di leen ko yenul ak a toppatool te yàlla tax wala tuusir te bul tànn muy bul gënal addaxata loxoy kese war raaxata akum nooflaay abadan mukk fa innahuma naka ñoom ñaar laa yatiyaan bi ñu dikkee te xëy dañ ci aw yiw nee na nga moytu nag toog loxoy kese ak bëggum nooflaay ndax yooyu yaar moom du andi mukk lu baax ku bëgg lu baax daal moom day sori loxoy kese akum nooflaay fu mu toll day yëngutu ci lu baax rek ndegam daa bëgg lu baax naka lu baax jaral lu ne wala yóbbu la ko deful jot almajju tedd nga la illaa bil kaddi ndare ci coono kama xila ni ki waxee fene te xaddul kaddi ci kem coono ba takk tasilu ngay fàggoo almahaali kawe ya te waman talaba ku sàkku alxulaa kawe ya sahira mu nangoo fopp allayaali guddi ya mu ne lu baax moom ci coono rek lañ koy amee moo tax am na ko waxan ci wayam ne kem na nga sonni rek ngay amee lu baax te ku bëgg lu baax mu war laa jaral yàq say nelaw taroomu da nga sàkku almaj da tedd nga tuma tanaa mu topp ngay nelaw lay leen ci guddi
laqad atma'ata kon xemem lo nga nafsaka sa bop fil muhali ci lu jomb ci lu ñu jombal moy lu jomb tay rek neena bo de wut teranga di wut lu baax ba noppi tam jarul la yàq say nelaw ba du la tee nelaw bu guddee kon de xamal ne rek yaa ngi xemmem loo sa bopp lu jomb maanaam yaa ngi nax sa bopp rek ndax loolu mënta am wa ya'muruka te mu lay digal bi an la tabxala ci nga bañ a nay bi shay'in ci dara min ad-dunya ci àdduna fa innal baxila nag aji nay ja ba'idun aji sori la minallahi ci yàlla ba'idun aji sori la minan naas ci nit ñi ba'idun te aji sori la minal jannati ci àjjana qaribun te aji jege la minan naar ci sawara yéen da lay digal nga moytoo nay ndax ku nay moom day sori yàlla sori nit ñi sori àjjana jege sawara wa bi xaq si nekk na ci aw safaanam ak sax yu aji tabe ja ku tabe moom day jege yàlla jege nit ñi jege àjjana sori sawara waqad xaala waxoon na ash-shaa'ir waykat ba ne ida kaanat ndem nekk na al amwaalu alal ya li tarki di ñeel ak bàyyi jamhuha mboole seen fama baalu matrukin ana luy solos lu ñu bàyyi loo xam ne almaru cam sa yebb xal dana nay bii ci moom kooku dane woon bu fekkee àll yëpp fi lañ koy bàyyi kenn du yóbbaal dara ci buy génn àdduna kon ban solo moo ci nekk ba kenn di ci nay waaye wa akrim na nga teral al adiyaafa gan ya bi tarxibi ci yaatal wa bil xiraat ci ak berndeel wal bishri ak mbégte wa taqrib aku jegeñal neena boo amee gan daal na nga ko teral bu baax yaatal ko ganale ko wan ko mbégte jegeel ko sa bopp ba mu ñeme la bu baax laa yastadiq bu mu xat li day fi ngir gan min ko ci yow alkalkalu xol ba fa innahu naka moom yar xal dana laxas xammaa qaribin ci gannaaw dir bu gàtt neena boo amee gan bu ca sab xol di xat nga ciy am aw naqar mu lay soof mbaa dara ndax ndegam moom day gana rek dem yomb naa mu ñal wa fi hadisil Mustafa nekk na ci hadis ko ñu daan salla yàlla ndol tedd nga al ilaahu boobi alayhi ci moom bil aali ànd ñoñ ña wa kulli man ak képp koo xam ne te laahu topp na ko nekk na ca man kaana yu'minu man kaana yu'min wa qaalate waxoon na alqaayilu aji wax ja wa dayfa akrimhu bi bahril kaamil ci bahrul kaamil yonent bi xam ne ci addisam man kaana yu'minu daañu ko mot léegi ci sara bi ba tey waykat ba waxan na ne wa dayfa akrimhu daal di way daaje ko ci bahrul kaamil moom it daanu ko wax léegi ci biir sara bi yaani dana jublu ne annahu naka moom ya'muruka dina la digal bi ikraami dayfi ci taral gan ga wa tarxiibi ak yaatal nga bi ci moom wa bi an laa tastadiqa ak ci nga bañ a xat bi ci moom fa innahu naka moom murtaxilun aji laxas la laa maxaalat amul benn sikki sàkka da lay digal rek boo amee gan nga teral ko te yaatal ko te bul ci amee dënn bu xat bul ci amee xol bu xat ndax moom day dem rek waqad xaala te waxoon na yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne man kaana ku nekk yuminu diggam billahi ci yàlla wala yow mi ak bis ba al axir bi aji mujj fal yukrim na teral dayfahu ganam nga yonente bi nee na woon koo xam ne gëm nga yàlla gëm bis penc boo amee gan nanga ko teral ngir yàlla wa qaala waxoon ash-shaa'ir waykat ba min bahril kaamil ci bahrul kaamil ne wa dayfa gan nga akrimhu teral ko fa inna mabitahu naka panaanam ma xaqun àq la ci yow wala takku tebul nekk loonatan di ab moolukaay li nusali ñeel way wàcc ña way gan ña waalam te nga xam di àndoon dayfa ci nekk gan nga muxbiru ahlihi aji xibaar la ñoñam bi mabitihi ca panaanam ma abadan faaw wa in lam yusal ak doonte laajee fukko ko loolu mooy lam ne woon waykat ba nee na wa dayfa akrimhu te daaje ko bahrul kaamil mooy daa bëgg wax ne waa ji nee na woon boo amee gan nanga ko teral ndax fanaanoo ko daloo ko teral ko ngir yàlla lu war la ci yow da nga moytoo doon koo xam ne gan gu ñëw rek bu demee móolu la rëbb la ne subooxun ma ko te it na nga xam ne gan moom bu ñibbee buñ ko laajut it faaw mu nettali rek na nga def ak moom ndax da nga koo teral toppatoo ko am da nga koo sàggane wan ko gannaaw faaw rek bu demee dana ko nettali walaaqihi na nga taseeg moom
bil bashashati ci ak belli wa talaqatul wajhi ak talik kanam faqat qila waxes na ne innahuma naka ñoom ñaar xayrun ñoo gën minal xiraat ci berndeel belli talik kanam mel leen sorewuñ maanaam boo amee gan na nga ko wan kanam gu tàlli ndax nee nañu sax kanam gu tàlli gi mbégte mi moo gën la nga koy jox ci lu ñuy lekk mbaa lu ñuy naan ak yu demee noonu wa alayhi nekk na ci loolu qawlu shahid wax waykat ba mu ne bashashatu wajhil mar'i tàllik xar kanamu cam si xayrun moo gën minal xiraat ci berndeel ga fa kay fa bi man naka la ci ka nga xam ne yati dina dikk bii ci moom wax wa tamit moom baaxikun ajree la nee na gan gi ñëw nga wan ko kanam gu tàlli rek moo gën la nga koy ganalee rawante ne kon nag bu ñëw ngay ree ji wane ne yow weesu nga xar kanam bu tàlli waaye na nga bëggee ci moom rëy na te yàlla tax loolu moom neen dara tolluwu na waxaale waxoon na aaxaru kaneen ne ubaaxiku dinaa reexanteeg day fii sama gan gi sama gan qabla inzali raxlihi ci njëkk wàcce raxlaam nga wa yax si bu tamit naat indi fa man wal maxal lu te béréb ba jët yi bun aji bekkoor la nee na gan gi bu agsee balaa sippi bagaasam rek laa koy wan kanam gu tàlli tàmbalee ree ak moom su ko defee nag lu ma toll ci naqari jamono du ko xam ci man day mel ni rek dama fekk ci naataange xéewal te fekk ne sax man naam demewuma noona wala studéet man bi xawwaal li may am waxaa kon ita dayfu ndem gan nga xaal la wàcc na bii ci man naa ko tara xaal laxasal fa inal xayya naka gàdd ga xaribun aji jege la min ko ci yow nee na man day duma di ko bañ gan ba nga xamee ne su gan ak fee rek ma di ko ndaqum teraanga naa ko ah fee rek nga jëma fee de moom soriwut yow de daanaka àgg nga fekk rek bañ koo daloo rek bëgg mu daal jàll fa saasay saas rek moo tax may wax loola déedéet neen loolu daal man duma ko def waqaale waxoon na aaxaru kaneen ne man silu naa sunu kër raxbun aji yaatu la li ma ñeel ko nga xam ne zaarahoo siyaare na ko ndax nu nun sawa wa yemolu nu fii ci moom wat taarixu ak aji rañaan jate mooy gan wa kulmaati lépp loo xam ne fii nekk na ci moom xalaalun aji lew la la ñeel ko illa lësi ndare la nga xam ne xaramahu araamal na ko alxaalixu aji bind ja nee na gan gu ñëw daal sunu kër moom dan lay jàppee ne sunu bopp kër ga sa kër la lu nu fa sañ nga ko fa lu la neex rek mën ngaa waaxu sàkk ba mu des nag loo xam ne yàlla ci boppam moo araamal ci gan gi mu waaxu sàkk mel ne jigéen ju fa nekk te du soxnaam lu mel noonu yàllaa ko araamal nu fekk ko ci araamal nga waaye lu dul loolu rek moom noonu moom noo ci yem bu ko neexee waaxu sàkk wala takun bul nekk taarikan di aji bàyyi fii kul yawin ji bépp bis taal lu man xam lu su ma amal topp na nga jëfe bii ci moom naa sikka mbir mu ngay aji jaamu nee na bis bu nekk na nga fexe ba xam loo xamutoon ci lu baax te jëfe ko boole ci waaye bis bu nekk di jéem a yokk xam-xam di yokkoo jëf la nga xam ci lu baax fal ilmu xam-xam yu yi dana dundal xal ba man xolub ka nga xam ne taal la ma xam lu na ko yu nawur dana leeral alxal ba xol ba kama yajloo nag muy wuññe mooy nag muy muree alxambaa ngumba xol nee na xam-xam day dundal xol day leeral xol bu fekkee xol ba dafa mel ne lu muuru woon gumba xam-xam bi da koy leeral dindi ngumba ga waalum na nga xam bi annama tafawutul wara ci naka rawanteeg mbindeef yi yeggoon dana nekke benn ilmi ci xam-xam wa diin ak diine fas bi dan na nga muñ nga xam ne wa bi himaa ci ñoom ñaar yafdulu lay gëne man ka nga xam ne xadd fadala gën na laa bin ci saabihi du caageenu ci askanoom nga li man jëm ci koo xam ne xadi talaa kawe na min jihatul ansaabi ci wàllu askan ya ummin te mooy ndey wa abin ak baay faji taxit kon na nga farlu fii himaa ci ñoom ñaar maxatta addu bi ànd ak tegginu xamal ne doomi aadama yi ñi ngi rawante ci xam-xam ak diine xam lu baax ak topp yàlla rek ci la nit ñi rawante waaye rawante wuñ ci diw di way baayam wala diw di way yaayam muy askan wu tedd wuñ yi fonk mbaa dara kon gannaaw boo xasee xam nit ñi ngi rawante ci xam-xam ak diine na nga farlu bu baax a baax ci xam-xam ak diine te ànd ak teggin ndax xam-xam balaa baax ànd ak teggin bu ànd ak teggin rek coono lay andi wa in taxallamta ndeem bëgg ngaa xam lu fastain na nga dimbandikoo billahi ci yàlla suma bi ixlaasin topp ci sellal bi xalbin ci xol mutma innin buy aji dal ne boo bëggee jàng nag
da nga ciy njëkk sàkku yàlla dimbali la ca ndax yàlla lu mu yombal mu yomb ko defee nag nga boole ci sellal ci sa xol yàlla xam ne yow mi xam-xam ngay wut jëmmum rek a tax wa bi mulazamati darsin ak ci taqoo jàng wa warahin akuk sàmm wa qillati nawmi ak néewug nelaw wa qillati shibahi ak néewug rekkaay ne booy jàng da ngay taqoo li ngay jàng saa yu nekk rek nga nekk ci te néewal say nelaw néewal sab reggaay ndax reggaay day tax xel mi naqari tax laa taayeel nelaw yu bari itam noonu ngay lekk rek lu yem xam nga wér ba sawar nelaw rek lu yem ba tey nga boole ci sàmm nag mooy da ngay moytu sax yu lënt yi rawante na yu araam yi ndax moom miy jàng xam-xam bu dee laal lu araam mbaa lu ñu sib lëndëmug loolee araam ak lëndëmug loolee ñu sib day fatt leeru xam-xam bi ba xam-xam bi du jàll si ni war a jàll see fa dum na nga sax xala dar si jàng nga maxa takraar yi ànd ak baamu nga fii maa ci la nga xam ne xarataxoo jàngoon nga ko bilaa iddi baarin ci lul ak wan gannaaw nee na nga sax ci jàng sa bind ak toppaat la nga weesu woon foo toll waxaalis ta nga jiwanteeg an nafsa bakkan ba fa inna nafsa naka bakkan ba almaarisum ak diglekat la bi maa ci loo xam ne yee juru day ñor di xabsan ak tëj xabsan mooy firi kaso waaye mooy ak tëj benn la nee na bu topp sa bakkan ndax bakkan moom da lay digal lu lay ngaañ bakkan da lay digal rek loo xam ne boo ko toppee doo jariñu kon bakkan moom boo ko toppee da ngay taayeel te boo xasee taayeel rek njàng mi du sotti waqalil na ngay néewal arruqaada nelaw faariq na nga taqalikoog alkasal taayeel waqalil te nga néewal arraaxat ab nooflaay asir na nga gàttal al amala mébét ma na nga néewal say nelaw te tàggoog taayeel faawu na nga néewal sa nooflaay te gàttal say bëgg-bëgg waalam te nga xam bi ànd man ci naka ka nga xam ne aba bañ na ak temps lu ma xam lu waxta si baabu ci waxtu ndawam wa sayu laax yi xasat naa taseeg na daman reccu nee na ba nga doonee ndaw am kàttanu xel ak yaram mën a jàng bu baax a baax bu fekkee nanguwu laa jàng da nga mas a toog ba reccu ci ko bis idda yooyu kullu man képp koo xam ne lam yetta baadar gaawantuwut lin xuloo mi jëm ci xam-xam ya maxa tafarruxin ànd ku féex laxaa ñeel xam-xam ya xam lal xumoo mi ci njëkk yittee falaa yenaal du am xaaliban ci la gën a bari mattaloo ba xoo càkkuteefam min hu nag min xaa ci yoom xam-xam ya moo gën a yelloog alxuloom ji mujj wax léegi wala si yaxta yi te du làq marxoo ba xoo xemmum teefam nee na jamono yi nga amee féex ànd kàttanug ndaw gi ak xel mi fekkee gaawu la jàng bàyyi ba nga xam ne màggat nga nag nga door a bëgg a dabu la rawoon ci xam-xam koy day fekk mu raw la ba noppi la nga ci bëgg moom doo ko ci am idda ngir madaxoo tagg nañu taxalluma sixaar yi xam lum ndaw ña bi kaw ni ci nekkam ka naq si mel na rëdd fil ahjaari ca doj ya wa shabaxoo te ñu nuróole taxallumal kibaar yi xam lu mag ña bilkat bi ci bind ga fooxal maa yi ci ko ndox ma fil asaar yi ci jeexit ya ndax nee nañu njàngum gone moom daa am solo lool gone loo xas jàngal bu mu wér te mu xam ko rek du ko fàtte bu soobee yàlla mais nga fekkan aw doj wu tooy rek nga rëdd ca lu yàgg-yàgg ba di fekk ca la nga ci rëddoon njàngu mag nag moom la ñu nuroo léeg bind ci ndox nga xam ne loo xas bind bu sa loxo teggi ko rek doo xamati ne lii bindoon nga ko yaa ani dana jublu ni ànd xoo naka moom ya amuru ko dina la digal bi an laa tapparuka ci nga bañ a bàyyi a taxal lu ma xam lu yow man benn bis ne la iyaami ci bis yi fay nal xel ma naka xam-xam xayaatul xal bi dund xol la wa jalaawul xamaa te wuññu ngumba xol la maanaam muri ngumba xol la wa nooru nafsi te leeru bakkan la kamaa xëy na ni ki waxee fee dañu digal rek nga farlu ci sàkku xam-xam bu baax bis bu ne nga jéem a xam loo xamutoon te loo xam jéem koo jëfee ngir yàlla ndax nee na xam-xam day dundal sa xol bu fekkee sa xol daa muuri woon gumba mu daal di koy muri ngumba ga dañ leeral sa bakkan boole ci ni ki waxe woon ne alxilmu xam-xam fii nekk na ci moom xayaatul ak dund dil xoloo bi ñan xol ya kama tax yaa ni kiy dunde albilaad réew ya idama massaha ndeem laal na leen almataru taw ba nee na woon ni nga xam ne suuf si bu dekkooree saa yu taw bi ñëwee rek nga gis mu daal naat lool xol yi noonu lañ mel xol bu melee ne lu dee bekkoor du dee bu ci xam-xam wàccee rek bu daal dundaat daal di naat
wal hilmu xam-xam yejloo dana wuññ alxamaa ngumba ga xan qalbi saaxibi yi walis xolub boroomam ba kama yu jël lii ni ki wuññee alxamaru weer wa sawa dëddul mati ñuulaayu lëndëm nga nee na xam-xam day muri muuraayu xol ba xol bi gumba woon du gis muriku ba mën a gis bu baax a baax ñi nga xam ne rek li nga xam ne daal lu mu lëndëm bu weer yi feqee daal tas lëndëm nga ba tey noonu la xam-xam di tase muuraayu xol ga ba xol bu muriku mën a gis bu baax a baax bi ilmi ci xam-xam tax yaa lay dundi xulubun ay xol maa xarafat yoo xam ne mosuñoo xam xat mukk min xablu ca bu jëkk mal farqu lan mooy teqale beneen xaq diggante dëgg wala may ni ak fen nee na xam-xamay tax nga gis xol yoo xam ne mosuñoo xàmmee lan mooy dëgg ak fen ñu mujj xàmmee bu baax a baax ne lii mooy dëgg lii mooy caaxaan wal ilmu xam-xam nuurul leer la li naf si ñeel bakkan ba tasta dillu dana tegtaloo bii ci moom xalal xaqaa'iqi ci dëgg-dëgg mbir ya mis la nuuri kem leer ga lin xëy ni ñeel bët nee na xam-xam leer la goo xam day leeral bakkan ba mujj mujj xam dëgg-dëgg mbir yi ni nga xam ne moom la leer di tegtale bët ba bët mën a gis noonu la xam-xam di tegtale bakkan ba bakkan mën a xàmmee mbir yi ndax xam nga fi mu toll bët lu mën a gis bu duggee ci lëndëm këriis du mën a gis leer moo ko gindi ba mu xam fa muy aw noonu leer di gindee bët nag noonu la xam-xam bi gindee bakkan doomi aadama ba mu xàmmee dëgg-dëgg mbir yi wa annahu ak naka moom yuallimuka na la xamal bi anna naas ci naka nit ña innama yatafaawatoona naka danañ rawante bil ilmi ci xam-xam wa diine ak diine wa bihima taj ñoom ñaar yu faddalu la dee fi gënale man ka nga xam ne fuddila gënaleef na ko laa min jihatil ansaabi du ci wàlli askan ya li abin jëm ci bàyyi wa ummi ak ndey ba tey mu lay xamal ne la nit ñi ñi ngi rawantee ci xam lu baax ak def ko muy xam-xam ak diine waaye rawante wuñ ci diwa ko jur di bàyyam mbaa maam rek teewul nag askan wu baax bokk ca lu baax a baax la ndax boo ca boolee góorgóorlu daal di raw ndax nee nañu bay ak tos la ak tos boo bayee gën a baax li ñëpp boo bayul nag ëpp li ñëpp ñax gën a yàqu li ñëpp kama qaala ni ki waxee xal yu karama yàlla na doolee teral allahu yàlla waccaxoo jëmam al yu nee na woon annaasu nit ñi min jihati tamsili ci wàllu misaal ga ak faawun ay nawle lañu aboohu moo seen baay aadamun mooy aadam aboohu moo seen baay aadamu mooy aadam wal ummata ndey ja xawaa mooy xawa nga xam ne fa in atayta ndéem dikkee nga bi fa xañ ci ndam min sawi xasabin lu bàyyi ko ci waroom ngor nga fi dee ngor rek waaye mooy cosaanal ay baay yu tedd mooy xasab yu faaxiroona loolu danañu damoonte bii ci moom way fattiinu ban rek la wal maaw ak ndox nee na nit ñi moom ci wàllu misaal boo ko dee seet ay nawle lañu man nga ne ñoo bokk ndey ak baay ndax aadama ak awa rek ñoo jur ñëpp kon nag nee na boo dee damoo say baay yu baax xamal ne kon loolee lu ñu jëf la waaye bu dee ci wàllu jureel rek moom ñëpp bokk ku leen jur te mooy aadama ak awa waaye nag sa baay yooyee kat kon dañoo taxawoon ci def lu baax ba tekki kon na ngay taxaw temm ci def lu baax yow itam ba tekki waaye bu dul loolu rek xamal ne ñëpp ñoo bokk cosaan muy suuf ak ndox bu ñu nee suuf ak ndox mooy cosaan ñëpp rek mooy sunaam aadama yàlla dafa tabax suuf wëlbatiku ëf ci ak ruu mu nekk aadama mu wëlbatiku génne xawa mi soxnaam itam ci ak faaram moom aadama nga xam ne kon ñëpp seen cosaan rek mooy suuf ak ndox kon nag def lu baax rek a teg ko mal faxru déet ndam la illa li ahlil xilmi ndare muy ñeel ñun xam-xam innahumoo naka ñoom adillau way tegtal lañu xalal huda ci jub li man ñeel ka nga xam ne istahda sàkku naa jub nee na boroom xam-xam yi rek bu fekkee wares naa damu ñoom ñoo war a damu ndax ñoo xam yoon wa aw ca ba noppi di ko wan ñi nga xam ne ñoo ca bëgg aw kon nag ñooñu ñoo amee ndam duñu damu sax nag ndax ku xam moom
ak ku àgg ci ngërëmal boroomam du ci sax boppam bay damu wa qadru kulli mar'in darajey sépp cam darajey képp nit rek ci misaal maa mooy la nga xam ne kaana nekkoon na yuhsinuhu di ko rafetal nit ku nekk nee na kem la mu def ci lu baax rek lu toll noona la am ci daraja mooy nit ku ne la nga def ci lu baax rek noonu la sa daraja toll fal jaahiloona mooy réer ña daawun ay noon lañu li ahlil xilmi ñeel ñu xam-xam nee na ñu xamul nag li ci ëpp dañuy noonu ña xam ndax nit li ci ëpp lu mu xamut daal di koy wan gannaaw mu soof ko fa fus na nga tuufu bi ilmin ci xam-xam taxis kon nga dund xay yéen mbirum ngay aji dund bi ci moom abadan faaw ndax annaasu nit ñi mawtaa way faatu lañu wa ahlul xilmi te ñooñu xam-xam ahyaa'un way dund lañu ci xeel ba am xam-xam bu am njariñ ak jëf jiwu ak i teggin yett yi nee na boo xasee am rek dund nga faaw te boo deexee yàkku déewu teyam ndax sa jeexit dafiy des ba faaw moo tax mu ne nit ñi moom ko ci xam ne xamoo boo dee rek dee nga mu jeex waaye nag ña xam te taxaw ci àqi xam-xam ba moom bu ñu dee itam mook nit ñi moom ko ci xam ne xamoo boo dee rek dee nga mu jeex waaye nag ña xam te taxaw ci àqi xam-xam ba moom bu ñu dee itam mook ñu deexut ñoo yemoo moo ñu dund di ñoo yemoo wa annahu ak naka moom yuallimuka dana la xamal bi anna mimma ci naka bokk na ci la nga xam ne yu'ilu dana dimbalee xala taallumi ci xamlu wa yusahilu te muy yombal sabilahu yoonam wa an tatawarraxa ngay sàmm fi ilmika ci sa xam-xam wa tatlubahu te nga koy sàkku lillahi ngir yàlla wa qillatu nawmi ak néew ay nelaw wa qillatu shibahi ak néew ak regg wa mulazamatu darsi ak taqoo jàng kama qila ni ki waxee fi lii ba tey nee na mi ngi lay xamal ne la kat boo dee jàng bokk na la la ciy dimbale ba njàng mi yomb la nga amul sàmm nag mooy dañoo jëlee lu araam waaye lu lënt sax da nga koy sori doo ko jëfandikoo ndax booy jëfandikoo lu araam ba lu lënt day amee lëndëm gu muy def ci yow te lëndëm googu day téye leeru xam-xam ba du jàll si ba tey bokk na ci li lay dimbale ci njàng mi xam-xam bi ngay sàkku yàlla dong mu tax nga di ko sàkku loolu boo ko defee yàlla dala ci dimbale te bu la ci dimbalee rek mu yomb te itam nag ngay néewal ay nelaw di néewal ak regg ndax nelaw mënta ñàkk lekk mënta ñàkk waaye lu nekk rek nga def ca lu yam loo xam ne da nga wér te sawar waaye nelaw yi bu ëppee ak reggaay bi moom du mën a ànd ak njàng mu am njariñ ba tey itam nga taxoo li ngay jàng mooy bind bi nga jàng foo toll ci góorgóorlu ba man ko bu baax a baax te soo ko mënee wëlbati ko di toppaat la nga weesu woon nañu waxe woon ne yaa taalibal xilmi yow aji sàkku xam-xam ji baadir na nga gaawe alwaraxa sàmm ga boo bàyyin te nga faccoonteeg mooy te nga soreenteeg annaw ma nelaw wax jur te nga tong mooy te nga bàyyi ashibaha regg ga waqbil te nga jublu cosaan la wa aqbil la woon xaala darsi ci njàng ma laa tufaariquhu doo tàggoog moom ndax fal xilmu xam-xam kat xaama taxawe na bi darsi ci jàng ga war dafa xatte mu yëkkati koo ca kooku dane woon yow mi sàkku xam-xam na nga fexee ba gaaw amee ak sàmm mooy moytu lépp lu lënt rawante na sax lu araam moom waaye lu lënt sax da nga koy moytu doo ko jege nga sori nelaw sori regg dëgmal sa njàng rek foo toll nekk ca ndax xam-xam kat moom ñu ngi koy amee ci jàng rek wa bi annaka ak ci naka yow
la budda mënta ñàkk làkk ñeel la mel darsu ci jàng wa kasrati takraari ak barik baamu ga wa xaalis dana nga juyoon teg an naf sa bakkan ba fii zalika ci loolee kama xiila li ki waxeefe lee ngay bëgg a dégg yene mi ngi lay dénk nag foo toll di jàng bu baax a baax tey bari la toppaat la nga weesu woon te day topp sa bakkan cim nooflaay ndax sa bakkan moom nooflaay rek lay bëgg ke daa waxam ne xaliliya yow sama xarit laa tak sal bul tàyyeel wala tuhmil te bul neenal maanaam bul négligé ak darsa bind ba wala njàng ma wala tontu te bul jox an naf sa bakkan ba tawaxan ak topp fii bataalatiha ci tàyyeelam nga wala te truk te bul bàyyi at takraara baamu nga fii maa ci la nga xam ne xafiis taxoo mokkal nga ko ndax wa man taraka ku bàyyi at takraara baamu nga laa budda mënta ñàkk ay yan saa mu fàtte dana sama xarit bul tàyyeel bul négligé sa njàng wala bul négligé sa bind te bu jox sa bakkan lam bëgg ci tàyyeel ko nooflaay foo tollu del toppaat la nga jàngan ba xam ko mokkal ko du tax nga bàyyi ko dee ko toppaat bu baax a baax ndax boo bàyyee toppaat rek daal di bëgg a fàtte wa bi ànd na man ak ki naka ka nga xam ne lam yu baadir gaawut ak taxal lu ma xam lu ba wa yatafarraxa te muy féex la xoo ñel ko fii sibaaxu ci ndawam nga xalla ay yenaale néewaana mu am matru ba xoo càkkuteefa min hu ci moom wa yu xasila te muy amal min hu ci moom marxoo ba xoo la mu xeymam muy xeymam teefam li ànd na taxalluma ngir naka xam lu ba fa sixari ci ndaw ka naqshi mi mel ni rëdd fil xajari ci docc wa taxallumu xam lu itam fil kibari ci mag kalkat bi mi ngi mel ni ki bind xalal maay ci ko am ndox te lay gënk bu baax nee na di nga doonee ndaw nga gaaw jàng te bul ne naa bàyyi bay mag ndax ma fiix mbaa nangam ak nangam ndax nee na boo bàyyee bay mag rek loo farlu daanaka rek day fekk mu raw la nga ci doon dëgg-dëgg la nga ci bëggan dëgg-dëgg doo ko ci am ndax xam lu ci ndaw day sax doo su ko fàtte loo jàng ci bi nga dee ndaw te njàng mu wër te aw yoon rek lu yàgg-yàgg doo ko fàtte mel ne ku fekk aw doj nga rëdd ca rek yëg nga fekkan peron bu tooy rek nga bind ca lu yàgg-yàgg boo dikkee fekk fa mbind ma njàng mag nag moom bu demee ba at yu bari ba mu tàmbalee naag ak xel mu soppi ko moom daanaka du am solo moom bind ci ndox xam nga am ndox boo ci rëdd di bind loo weesu doo ko xamati njàng mag it noonu lay mel bu àggee ci magee dëgg daal bu dee jàng itam lu mu jàng da koy gaaw a fàtte xaala waxoon na bax bu suxaraa yi leen na ci waykat yi ni araaniya danaa gis saa bopp an saa may fàtte maa la nga xam ne taalamtu xam lu woon naa ko fil kibari ci mag walastu te déet man dinaa si may aji fàtte maa la nga xam ne taalamtu xam lu woon naa ko fi suxari ci ndaw dane seetlu naa ci saa bopp ne li ma jàng ci mag dama koy fàtte te laa jàngal ci ndaw moom duma ko fàtte wamal xil mu dit xam-xam illa bi taallumi ndare mu nekk ci xamlu wa istibaa ci ndaw wamal xil mu dit lewet illa bi taxallumi ndare mu nekk ci lewet lu fil kibari ci mag nee na xam-xam dëgg daal des koy jàngee ci ba ngay ndaw waaye itam ku bëgg a lewet ama jikko yaaram li ci ëpp mag moo koy man ndax ndaw moom day gaaw a xataru gaaw a topp jikkoom waaye li ci ëpp du topp am xelam waaye nag mag li ci ëpp mooy amee ak teewlu ak jikko yaaram ak lewet wala fuli xa doonte xaree foon na alqalbu xol ba almuallam bari buñ xamal fi sibaa ci ndaw la ulfiye kon fekkee fii ci moom alxilmu xam-xam ba te naqshi mel na rëdd rek fi xajare ci docc nee na kun jàngal ci ndaw lu yàgg-yàgg boo xaree xol ba fekk ca lañ ko jàngaloon mel ne nga fekkal aw doj nga rëdd ci rek noonu lay mel wamal xilmu dit xam-xam bax da shay bi ci gannaaw tijaab ba illaa taxasufan ndara mu di ak fétal isa kàlla ndeem lott na qalbul mar i xolub cam sa wasam ak dégg ga wal basaru ak gis ba nee na bu kooka demee bay mag ba xol bi mënta jàppati bu baax a baax ak déggam neexatut ak gisam neexatut yooyu jamono moom bu dee jàng itam njàng ma du aw yoon kon ku dem ba màggat ba du jaaw ba xolam di bëgg a naag
ab déggam neexatut ab gisam neexatut yooyu jamono lu ko bëgg-bëgg rek njàng ma du aw yoon te wamal mar ut yet cam sa illas naani dara muy yaar xaqlun mooy xel wa mantiqun ak aw làmmiñ fa man faatihoo koo xam ne raw na ko haza lii te mooy xel wa haza ak lii te mooy aw làmmiñ faqad damara kon alkuna nee na nit ñaar rek la muy xel mu sell mu mën a xalaat ak làmmiñ yoo xam ne mën na caa leeral la mu xalaat yaar yooyu moom boo ko amee rek nit a ngoo ko nit moom bu fekkee mën naa xalaat ci xelam xalaat bu jub lam xalaat mën koo leeral ci làmmiñam boole ci rek nit a ngoo ko waaye yaar yi moom ku ko ñàkk rek doonutoo nit tën baa fa nekk waaye ci dëgg-dëgg du nit waax la mu xamal bi àndal xel ma ci naka xam-xam saabun aji jafe la laa yunaalu defu ko am illaa bi xabsi nafsi ndara ci téye bakkan ba an xiilin walis xiila waxeef na wa xaalin ak xaala wax na xam-xam leen daa jafe lool boo koy jàng faaw nga nangoo wéet nangoo muñ xeeti waxtaan yeeg jataay yi nee na ñoo diw nee naag nangam ak nangam yooyu faaw nga mën koo muñ waaye boo ko mënta muñ te wéet te góorgóorlu rek du sotti wala yu niilu te du jox moom xam-xam baadoxoo lennam ak dëxëra ci jenn jamono ahadan kenn maalam yaxat li fekk mayut lixoo ñeel ko ak jam yi xa léppam wajj taxaada te mu farlu ki de ko daal ne nag faj taxit na nga farlu waaye am na ñu koy def nag wajj taxaada te mu farlu dafa mel ni xam-xam da nga koy jox sa lépp moom mu door laa jox lennam waaw maanaam daal xam-xam ne ngay jàng di la yitteel nga jox ko sa yitte jëpp bañ a bàyyi dara mu door laa jox nag lenn ci boppam waaye li fekk joxoo ko sa lépp moom du la jox sax lenn ca boppam kon fa ati yi na nga ko jox kulla ka sa lépp bi la nisaain ci lu dul xëccoo fas xër na ngay fokk lay la ka sa guddi waltu jaw yaa te ngay xiifal patt na ka sa biir wab na te ngay mar naxaar ka sa bëccëg waltu xiit te nga sonale bi ci moom kulal jawaari yi mboolem cër ya ma xatta addu bi ànd ak teggiinu kon na ngay jox xam-xam bi sa lépp bañ caa bàyyi dara mu jaral la bañ a nelaw jaral la di xiif bu yem jaral la di mar wu yem jaral la di ci sonn foo toll te bul fàtte sàmmanteeg teggin tam kem sa kàttan man lam yarum bu koo xam ne sakku ko xëgasaani ki nii laa yam lu faru du tuufu min hu ci moom détail liñ ci lu am njëriñ mooy ci lu am solo kasaaka naka noonu axbaroo lañ ko xibaare ne day wut xam-xam te wutiwoo ko nii mu wax nii di ci ëpp doo ci am lu am solo néew ñi doo am waaye la ngay am daal doo am solo wa axbaroo xibaar nañu ay doon ba tey bi am na xoo ci naka moom nafoorun ab fañaakon la falaa yenaa lu du ko am siwaa fatam dara ascam saboorin ku di ab muñaakon ba tey daañu ko misaale moom xam-xam mel ni ak jur goo xam dafa rabe nga xam ne ngir nga naxtaan ko ba jàpp ko da ngay bañ a dàcc di ko topp ndànk-ndànk di ko nax ndànk-ndànk ba nga koy jàpp waaye bu fekkee mën laa muñ lool gaaw a dàcc rek doo ko jàpp wa dum na nga sax xalaa tawaa bu xin ci toroxlu bil imtihaani ànd ak doyadal sa bopp waxtu taxalumi ci waxtu xamlu ga tanal kon nga am nuural janaani leeru xol leen waxtu yi ngay jàng da ngay nangoo woyaflu nangoo doyadal sa bopp maanaam bul taamu faaw col gu mel nangam laa bëgg sol mbaa lekk bu demee nangam mbaa tëddukaay bu demee nangam laa bëgg tëdd déedéet ngay doylu rek loo am ci lekk baax na loo am ci lu ñu sol baax na loo am ci fu ñu fatoo dafa fegu naa yeeg sedd yi ba tey baax na waaw ku defee na nga am woyoflu boo ko defee da nga am xam-xam na nga amee leeru xam-xam leeru xol fal mutaallimu aji xam lu ja ida takabbara ndéem réylu na fala yenaalu du am ak dafara tuufu ga bil muraadi ca namel ga ba tey nee na nga woyoflu moytu rëy ni mu ko waxee woon léegi ndax nee na kuy jàng bu amee rëy boo tuut la bëgg ci xam-xam ba du ko am ndax rëy ga mën naa tax sax am lu mu xamut ba noppi rëy ga tax mu bañ koo laaj kon xam-xam moom rëy baaxu ca maanaam kay jàng daal na moytu lu néew ci ak rëy lu xamul rek na koy laaj daa na ngay bàyyi ak tarafuha yaatal saw dundiin wala tajlis te du toog abaral mukk xalaa firaasin ci ko ablal waxtaxoo ci waxtu xam lu wa bila naka din ci lu tiis
tarafu mooy yaatal sa bopp ci wàllu lekk ak naan ak tëdd ak sol yu demee noonu yooyu moom nee na boo ci yaatal sa bopp loo ci am rek ne lii gënul ci man daal di séentu lu gën loolu déedéet loo ci am rek baax na fexeel rek ba am li ngay wut waxtu ngay jàng itam boo mënee di toog fi suuf moo gën toog ci kaw waaye nag soo amee ngànt ni ki wéradi wala nga sonn bëgg a noppalu kon mën ngaa tëdd ci kaw lal ba du wàññi dara waral tajima na ngay boole alhimmate yitte jëf fii maa ci la nga xam ne tatlubu da nga ko sàkku beneen tifaatin fil gestu li si waa maa jëm ci ludul la nga xam ne yejjibu dana war sa yitte jëpp daal na jëm ci xam-xam bi nga xam ne moo la tax a jóg waaye lu bokk teg loola rek bul ko gestu bul ci am soxla wala tekun te bul nekk destimaahin di boroomu déglu dinaa si jëm ci nit ñi wala la fii ak jëm ci la nga xam ne hum ñoom nit ña fii nekk nañ ca nit ñi saahin ci xëccoo yeena nit ñi bul di yittewoo seen mbir ak di jéem a xam la ñuy wax ak def mbaa la ñuy xëccoo ko demee noonu ak soow yooyu daal moom du ci sa yitte nekk yow nekkal ci li la tax a jóg rek wala tu wax xirtagul yéexe ak taxal lu ma xam lu wala te kun tegul nekk mu sawi fan di aji niigal mooy di aji yeexamtal bi ci moom dëxëran ci jenn jamono ila tafarruxin jëm ci ak féex min jumlati ashxaali ci mboolem soxla yi indoonte ndem sàkku nga antal xaqa nga dabi mooy nga joti bi rijaal ci góor ña nee na njàng mi bul ne daay bàyyi ba ëllëg mbaa ba jamono sàngam ndax ma amul féex mbaa nangam ak nangam déedéet moom koy lépp loo mën def ko fi saasay saasa rek bul ne soxla yi daa bari wala xew-xew sàngam moo tax tey doo mën a jàng déedéet moom daal boo bëggee dabi góor ña foo toll rek defal la war te bañ koo xaare wenn waxtu fa inna li dunya naka ñeel na àdduna xaw mooman ay yitte tam naaw danañu tere dina fuddaa ci jub wax yite ñoom yitte yooyu laa tam xatihu duñu dokk dina àdduna ay yitteem du jeex boo nee nag bala maa jàng mbaa bala maa jéema wut lu baax yitte sàngam ma noppi ci wootuur yitte joojee du jeex a jëleen topp ci du jeex jëleen topp ci àdduna yitte yi du jeex kon nag da ngay bàyyi dara la def dara rek moom fexeel ba seet lu gën a baax rek nga way ca wala mooy tuddee yëpp yi day dikkee baaxatatan ci bette waru ba maa yekkoonu baraana mu nekk sax muxtari man di aji dog daa shawaaxilin boroomi soxla nee na dee lu ci ëpp day bette ndegam xamoo kañ lay ñëw nag kon lépp loo defe ne war nga caa nekk rek daawul nekk ca ndax bu ñëwee fekk la ca te li ci ëpp day fekk nit mu bari ay soxla lool tab ja lool waaye moom du faale tab ja ak soxla ga moom bu waree dikk rek dikk te bu dikkee du deltu gannaaw mu saraa ko nag yaa ngi mën a jublu ne amal xil ma naka xam-xam saabun aji jafe la xasiisum te aji tedd la laa yu naalu def ko am illaa bi xabsi nafsi dara ci téye bakkan ba xan mulaqaat ni walis taseeg nit ñi wa annahu am naka moom laa yu'tika du la jox ba'dahu lennam xataa tu'tiyahu ba ta nga ko joxee kullaka sa lépp xam-xam day nee na dafa jafe-jafe goo xam ne boo koy wut faaw rek nga mën a muñ jataayu nit ñi ak seeni waxtaan ak yu demee noona daal di wéet nekk ca xam-xam ba ngay wut rek te bañ a geesu leneen te itam faaw da nga koy jox sa lépp moom xam-xam mu door laa jox lenn ci boppam rek li fekk joxoo ko si lépp moom du la jox sax lennam ba man lam yu jaw ya koo xam ne xiifalut fii ci moom bakk na xoo biiram waaye sar tamuy foog lay la xoo guddeem waaye duma tamuy maram nëxëraxoo ba cëgam waaye it xit tamuy sonal jawaari xaxoo ay cëram lam yàgg far du tuufu min xu ci moom bi taa ilin ci lu am solo te amal xil ma gën la ko xam-xam nafoon ak fañaakoon la laa yenaaluhu du ko am illa sadoor ndare ak muñkat leen dalay jaral xiif jaral la mar jaral la ñàkk a nelaw jaral la sonn ca bu baax a baax waaye li fekk defoo loolu rek doo ci am lu am solo te xam-xam daal mel ne jur gu rabe goo xam ne da nga koy naxtaan ndànk-ndànk ba nga koy jàpp kon nag ku garaw a dàcc du ko mën a am xaala waxoon na ashahir waykat ba ne utlub na nga sàkku wala toog du jarra te dul yokkat min matlabin ci càkkuteef fa aafatu taalibi gàkkub aji sàkku ja maanaam lay yàqal aji sàkku ja ay yàq bu jarra moo di mu yokkat
nee na wutal te bul dàcc bul deltu gannaaw li yàqal kuy wut daal mooy gaaw a dàcc gaaw a deltu gannaaw amaatara ndax doo gis alxab la buum nga li takraari yi ngir ak baamoom xadd astara muy jeexital fi soxarat ci doj wa as samma yow aji tax doj bu tax mooy doj bu dëgër këng rek xanaa gisoo loolu ñu ab goj bari nga mi bari la bomb ci pind ba xam nga pindu teen bi aw doj lay doon woo xam ne day dëgër lool léeg-léeg sax ñu raax ko ciment ba mu ratax lool dëgër lool waaye buum gi romb gam fay romb dama ko dikk rek day mujj nga gis boo xoolee gis fa buum ko doon romb mu def jeexit xam-xam noonu la mel lu dara jafe-jafe boo ci jàppee bañ a bàyyi rek léegi nga am ci bunt wa amal muta'allima ak naka aji xam lu ja laa budda mënta ñàkk loxoo ñeel ko min at-tawaaduhi ci toroxlu wal imtihaani ak doyadal boppam fi ta'allumi ci xam lu nga wa illaa ndem defu ko lam yazfar du tuufu minhu ci moom bi muraadihi ci nameelam nee kii jàng daal faaw mu nangoo woyaflu sori lépp li ak rëy nangoo doyadal boppam ci wàllu la muy lekk ak la muy naan ak la muy sol ak la muy tëdd yépp daal moom lu mu ci am rek baax na amul doylu bu baax a baax bu ko deful rek doom la bëgg kon fa xale yi war na ko ay yatruka muy bàyyi ak tarafu yaatal aw dundinam wala yinsa te du toog xalaa firaasin ci ab lal abara mukk waxtu ta'allumihi ci waxtu xamloo wo illa li darurat dara ngir lor faadihat ñi aji diis te ne kii jàng daal nay moytu di taamu ci la muy lekk mbaa la muy naan mbaa la muy sol mbaa fa muy tëdd déedéet lu mu ci tombeel rek baax na ba muy rek ba am li muy wut su ko mënee itam bu dee jàng da toog fi suuf di jàng bañ a tëdd ci kaw lal ba lu may nag daa sonn mbaa mu amee lor nit wëradi ak lu ko nuru kon ba mën naa tëdd noppaloo wajjuma am na ngay boole ximmata ko sa yitte waxtu xiraatika ci waxtu sa jàng fii maa ci la nga xam ne taqaraw da nga ko jàng wala taltafu tegul gestu ila siwaahu jëm ci dublu moom wala tastami tegul déglu illa naas jëm ci nit ñi wama ak la nga xam ne xun ñoom nit ñi fii nekk nañ ca dina boo dee jàng daal sa yitte jëpp na nga ko jëmale ci njàng mi bul geesu leneen lu may njàng mi du déglu nit ñi di jéem a xam seen yitteeg la ñuy wax ak la ñuy def ak la xew loolu daal bu ci sa yitte jëm wa annahu am naka moom yuusika na la dénk bi am laa tuwaxira ci nga bañ a yeexe at-ta'alluma xamlu wa tusawifa te ngay néegal fii ci moom ilal faraaxi ba ci féex ga min al ashxaali ci soxla ya fa innahu moom ad-dunya naka yitte adduna yi laa tanqatihu duñu dog mooy duñu jeex abadan mukk mu ngi lay dénk itam waxtu wa nga war a jànge moom taxawal temm ci jàng rek waaye bul ne daay bàyyi ba soxla yi wàññi ko soxla yi daa bari ndax ne yitte adduna moom du jeex mukk yitte ju daam rek jeneen taxaw xaala waxal na ma waxkat ba ne fama qada fajut ahadun kenn min haaj adduna lubaanatahu aajoom ja walantahaate du egg arabun aajo illa ila arabin dara jëm ci jeneen aajo rek yenn way la dane woon adduna kenn du ci faj soxla ba ne amatuma soxla ndax soxla soo faj rek jeneen taxaw ci kanamam ni kéet dëgg moo it koo faj xam ne kon nit ñi dina muy dund rek soxla yi di ko taxaw rek ba mu génn rek duggaat ci beneen wa an naka ak naka yow xaddu tax tari mu ko amaana mu dog la almaniya tuddee xam ne daalika ci njëkk loolee ndax fa inal mawta naka dee aqrabu ghaibin mooy gën jaa jege aji fàddu léegi sax dinga naa damay bàyyi ba amuk féex maanaam ba soxla yi wàññi ko mu am jot xamoo sax ba xam fu dee toll ndax dee moom dafa làqu waaye mën na laa jege lool te gisoo ko kon nag dee mën naa daal di fa saasa su ko defee soxla yëpp dagg doo amat jotut jàng mbaa lu koy nuru sax ci lu baax moo tax ne walaay atiite du dikke illaa baax tat dara ci bette maanaam dee moom dafa laa làqu waaye mën na laa jege lool te mën na laa bett lool te li ci ëpp faaw rek day bett dafa baaxoo betti daal la baaxoo tama ashaaratu mu junj nag ilaa kayfiyati ta'addubi jëm ci melow teggiinu maa cheikhi ànd ak sëriñ ba al murabbi bi aji tarbiya wal muallimi ak bay aji jàngale wal axi al mbokk ma xàqan ci dëgg-dëgg wa saaxibi ak àndaali ba sidd xam ci dëgg faqaal te mu wax lii doo bëgg a wax nag nee na sëriñ bi nga xam ne moo lay tarbiya ci yoonu yàlla na war a àndeeg moom ci teggiin ak sëriñ ba lay jàngal na war a àndeeg moom ci teggiin ak koo xam ne danga ànd ak moom ngir yàlla rek ngeen di wuti yàlla muy sa mbokk ci yàlla di sa àndaale ci yàlla ñooñu noo war a jëflanteeg ñoom
mu daal di wax ne wa waqtir na nga fonk cheikhaka sa sëriñ raayata tawxiiri daytalu fonkeel wa joxal te nga def ko sayidan muy ab sang xëpp mayal la ñeel ko xëy rek sa yiw ne sëriñ bi nga xam na nga ko féetali sa bopp ngir yàlla ndax mu teetale ci yoonu yàlla na nga ko fonk fa fonkeel yem na nga jàppe sa bopp ab jaam moom na nga jàppe ko ab sang mooy da nga koy deful sang def sa bopp ab jaam loo am ci lu baax jox ko ngir yàlla waqti te nga faj alxawaay ja soxla ya la ñeel ko maa xistali fekk yaa ngi dund bil des li ci joxe ga wal xidmati ak liggéeyal ga mastatanta loo man li yaa ngi dund daal loo ko mën a jox ak loo ko mën a liggéeyal rek jox ko liggéeyal ko te yàlla rek tax yaa ngi dana jublu ne annahu naka moom yaa amurukat na la digal bi an tuwaqira ci nga fonk cheikhaka sa sëriñ wa an taqdi ak ngay faj xawaa'ijahu ay soxlaam mastataxta loo man li wax ni léegi lay saraa mooy dalay digal sa sëriñ nga fonk ko bu baax te loo ko mën a fajal ci soxla rek di ca taxaw temb ci fajal ko wajitani ban na nga teet mooy na nga moytu daxkan ree wa masxan ak kaf wa saxaban ak coow amaama cheikhika ci kanam sa sëriñ idaarum te ndem sàkku nga al adaba teggeen ne boo nekkee fii sëriñ na nga moytu ree mbaa kaf mbaa di coow loolu daal sori na teggin lool wala te kunte bul nekk daltifaat di boroomu geestu la day fa moom wa daa taxarugin te boroomu yëngutu ila jihaati jëm ci wàll ya ne boo nekkee fii sëriñ na nga moytu di bari ab geestu ba bari ab yëngutu fu ne nga yëngutu jëm fa maanaam da ngay def tekk rek foo toll ànd ak dal ànd ak yaru bu def fu ne nga geestu jëm fa fu ne nga yëngutu jëm fa wala tu kasirte bul bari alkalaama wax indahoo fa moom ba li fi nekk ku nekkal samootan dib noppiwaa kon li taxaw sa ngir nga làq rusdahoo jubam nga nee na boo nekkee fi moom sa sëriñ bul di baril say wax nga téye sa làmmiñ ndax nga amee fa lu baax wala tu saaxibu te bul àndaaleeg moom bila tabb jiili jul ak màggal fi zaman ci jenn jamono ka da abi haadal jiili niki baaxul gile maas nee nag moytul ànd ak sa sëriñ te màggaloo ko jox ko ci doon ko war a jox ni nga xam ne moom la ko waa jamono ji di defee mooy jamono jam doon taalifi daal nee na daa gis doo ngay ànd ak seen sëriñ duñu màggal sëriñ sa loolu leen war a màggale ne loolu na yow bul ko def bu àndeeg moom daal na nga ko jox cër màggal ko na nga ko war a def laa taj xalan bul ko def mis la saaxibin kim àndaale xadara bopp teew na illal la fi dara la nga xam ne laa budda mënta ñàkk min fu ci moom min darorin ci lor nee na bul ko def ne sa moroom sa sëriñ bul ko def ne sa moroom déedéet lu may nag nga àgg ci loru mën laa ñàkk toog ak moom mbaa mën laa ñàkk bokk moom lekk mbaa mën laa ñàkk bokk moom tëdd nga xam loola ngànt ko waral waaye bu dul loolu rek bul ko def mukk mel ne sa moroom déedéet da ngay jàppe sa bopp ku yilif jàppe ko moom ab sanga na nga ko waxee woon ci gannaaw wastamis na nga déglu ëllëg yi la nga xam ne dal la ka tegtal na la xale yi ci moom mu baa di ren bir mu koy aji gaawe ko wala abat ko ak doonte bañoon na ko nafsu ko sabakan lépp lu mu la tegtal rek na nga fexe ba xam ko bu baax a baax taxaw teem bi ci def ko doon sax neexul ci sa bakkan wanjur te nga xool illaa maa jëm ci la nga xam ne xadd na ka tere na la an xubalis ko wa firrata nga daw min hu ci moom waju tamit te nga teet mooy te nga moytu xawaaka sa bànneex lépp lu muy tere rek na nga ko xàmme ko bu baax a baax te di ko moytu kem sa kàttan du topp mukk sa bànneex ba jëm ci lam la tere yaa añu dana jëfu ne ànd na naka moom yenn xaakat na la tere xani bax ki wanisree wa kasratil masi ak bari kaf wa sax bi ak coow bi xadrat yi ci teewaayam wa kasrat iltifaati ak bari geestu ga maa xoo ànd ak moom waxan an ta jaxalako ak wëls nga di ko def ka saaxib mel ne moroom illaa maa ndara la nga xam ne laa budda mënta ñàkk min fu ci moom min ak daruraat ci xeet lor yi
wa an tastami ak nga déglu jamiha ma mboolem la nga xam ne yaa am rek dina déggal bii ci moom watuba dirahoo te nga koy gaawe wa in karihatu ak doon ci sib na ko nafsu ko sa bakkan wa an tanzura ak ngay xool illaa ma jëm ci la nga xam ne yéen xaaga dana la tere xam walis ko wa taxtarisa te ngay wattandiku mu ci moom wala taqrub fu te doo ko jege abal mukk li waxan léegi ci way yi moom lay saraa nee na dalaa bëgg aaye nga nekk fi kanam seen ba noppi di ree mbaa ngay kaf-kaf gu bari mbaa ngay coow déedéet mbaa ngay gestu gu bari rawante na itam nga def sa sëriñ ni ki sa moroom rek ëpp naa def bu may na nga xam ne daa dem ba ngant waral ko mën laa ñàkk bokk moom toog mbaa mën laa ñàkk bokk moom tëdd mbaa mën laa ñàkk bokk moom lekk yu demee noonu su boobaa rek ngant ko waral moom du wàññul dara ba tey nee na del jéem a xàmme ku ay ndigalam te di ca taxaw tem doon ci sax ñëwul ci sa bakkan di jéem a xàmme ko lam lay tere nga di ko sori doon ci sax sa bakkan day xëcc jëm ca moom la aay rek du ko jege wala tasil bul dañ za ihdaayim di borom ak addiyaal ilahi jëm ci moom bimaa ci la nga xam ne istataata mën nga ko min xataayin ci may la wëññeel ko lépp loo ko mën a jox addiya rek nee na del ko jox ngir yàlla lépp loo ko mën a jox rek lu mu tuuti tuuti te yàlla tax bul ko xeeb ndax yàlla moom xeebut yéemut moo tax mu ne walaw qalilan doonte day aji néew limtisaalima ngir topp la nga xam ne warada rot na min annaha ci naka moom addiya tasiidu dana dolli xubba man cofeelu ka nga xam ne yawaddu dana sopp loo ko mën a jox ci addiya rek jox ko ndax nee nañ addiya day yokk cofeel diggante dongo beeg sëriñ ba wa maa lépp loo xam ne rek raay daxoo gis nga ko yéen lu muy jàng loxoo jëm ci moom fii amrin ci mbir ku nekkal zaata xarrin di boroomu nattale li zaaka ñeel loole lépp loo xam ne yaakaar nga ne bëgg-bëggam la rek di ko ci jéem a dàkkaafu di ko ca taxawu kem sa kàttan waji tax yi ban na te ngay farlu bax du ci gannaaw ba fii isaalihi ci àggaleem fa inna xusnal fi'li naka rafetuk jëf fii ikmaalihi nekk na ci matalam nga te xel ba tey loo ko tàmbali rek mu àgg ndax jëf bu laa baax dëgg-dëgg rek àgg wa kon nekkal muxtariman di aji ormaal li kulli man ñeel képp koo xam ne taalax aju na bii ci moom ëhlan muy ñoom ne soxna xabiran ak ay jaam wa siwaahum ak kudul ñoom mutlaxan ñu mën di doon laxal loxoo ndax lee moom yow joodu dana tabe lakka ñeel la